moomlañ may tàggee. Papa Iwaay ak Mapenda Seck, Papa Thiola Papa Mapenda Seck ñoo bokk nay ak baay. Yaay Iwaay kene Diouf Diatta ñu koy ñaanal fa mu jëm moom Papa John fa ñu jëm yàlla na gën a fi ñu jóge. Yaayu Wadi ak sama yaay ñoo bokk benn mam. Kon maanaam Wadi dañoo bokk ci day côté yaay bokk ci côté papa. Maanaam hasard amoon, du lu ñuy toppandoo, du lu ñuy forcé. Bu fekkee sama famille ñoo ngi may seetaan wala ñu fi teew, am na kenn ku xamoon nu bàmbaali doon waye nga génne ko. Bu fekkee dafa am nu ma daan waye nañ ko génne, wala bu fekkee dafa am nu ma daan waxee nañ ko génne. Képp ku xam bàmbaali ba ma juddoo ko léegi nii laa ma sabal. Bi may nuróoleeg Wadi du tey, boobu waye bu ma maa ngi jàng école. Benn moment sax xam nga xale yi xool nañ maa jox bopp tuuti ndax dañ naan da ngeen niroog doomu John Seck bi. Boobu Wadi sax taxul ma am doole, dañ naan doomu John Seck bi. Est ce que yéen a ngi comprendre? Dama ko gis Sénégalais yi nekk foofu. Benn bi may ñëw mooy explication bi bu man jar ko xamul tax. Man buñ may nuróolee Wadi Seck même bu ma bokk woon ak moom dara damay sant yàlla ndax kiñ may nuróoleel bonoom, kiñ may nuróoleel ku baax la, kiñ may nuróoleel ku sañoon am doom ju mel ne moom. Vraiment waxuma naan nag koo xamante ne suma deret la, ñu bokk benn deret lu bokk nuróo. Bu fekkee nag loog si nag moo tax loog su ba muy am nag vraiment yaakaar naa Sénégal boobu. Est ce que ñoom est ce que ñoom mamsu sax ñoom Papa Thiola ñoom mamsu sax est ce que boobu ah dañoo wax dëgg lii dama ko film def ko et que je m' attendais pour être honnête je m' attendais à ce que ñu naan ma Wadi. Waaye man loolu bu ma ko bañ parce que tam man buñ may nuróoleeg Wadi sama fierté la, dama ciy kontaan. Te bu ma neexee jàkkaarloo presse je dirais maa tey sama mag lay toppandoo maa tey su ma neexee man wax loolu.